jéeg dinañ bàyyi seen loxo yi am na ci jéeg boo xam ne seen loxo dafa wow nag. waaw man ko waaw. dañoo liggéey ba seen loxo yi wow. waaw su sa loxo woowee nag nga bëgg a jàpp sa arakonda jëkkër ñi nag. day métti di ko ñaas rek nag mbaa du booy mbaa bu di bu ma jaaxal. dañu bàyyi loolu. da ngay daal di jël gant bi rek daal di kii laal sa lubrifiant bi nga xam maa yërëm ñu amagul jëkkër nag. kii rek wuti leen jëkkër. ngay jàpp arakonda bi dégg nga man xool li may yëngatoo man moom mooy yëng quoi. maa xam nga ni boo ko dugalee ci frigo am na sof rek man ko loo koŋ. jaaykatu lubrifiant yi xamul ko def dugal ko ci frigo nga xool nga jàpp arakonda ku ko xamul du ko def. di yéeg di wàcc appi avant génn nañ ci li ngeen nekk loolu la géwél naan dama ni ci laa te doo ca taxut ñu ne ci nga waaye ci nga boo gis yaa nga ca moo tax ñu ne ci nga waaw li dafa sopp loolu. li dafa xeere Alaaji Fall lii ëpp na lii dama ko ragal. man ko lii dafa xeere lii dama ko ragal. maanaam ñu ni problème bi day faj tooy wala yow maanaam problème bi lan la problème li fajul tooy xarit lii li la àndal xam nga nag jigéen ñëpp amee infection waaw bari na ci bari na ci jigéen ñi nga xamante ne xaaj bi yëpp dañoo amee infection lii ñoom maam la woon lii aldanke la seppu ak xoromu mali ak tàngalu mali ak seppu ah lii tàngal la. waa tàngal dafa am ci biir ak Ok. xoromu mali bi waxuma la sax lii li muy faj waaye neex gi ngay neex sa sàpp ngay def sa jëkkër de xamal naa la ñaar day nekk di dóor naan la waaye sa kanam bi doo ci def te day set wecc. te day set wecc waaw. panta bassin bi jigéen bu nekk war nga ko sa biir def sa salle de bain sa chaise anglaise nga koy teg nii nga koy daal di placer rek fekk nag balaa boobu da ngay daal di baxal sa aldanke bi ak seb bi baxal ko ba mu ñor soo ko baxalee ci nu mu tàngee nga bàyyi ba nga xam ne sentir nga ci pour toog ba nga xam ne sentir nga pour toog ah maanaam bassin bi toogukaay la quoi. toogukaay la Ok. bassin la lii da nga koy teg ci chaise anglaise bi léegi man lii nii tamit waaw maa ngi ñëw foofu soo baxalee lii ba mu bax sotti ma ko ci paan bi boo ko sottee ci paan bi Ana Njaay bi na féete fii yëkkati ko ma xool. waaw Ana Njaay na féete fii bu Ana Njaay féetee fii nga jàpp di pompe appliquement gis nga air bi ni ñuy génnee ndox mi di tëb lépp luy infection lépp luy salte day daal di dëj ba set wecc nee naa la bu dee dangaa taxaw lu yàgg sax ku am doom da lay déclenché dindi salte bi jigéen ñi nga xam dañuy gis règle 2 jours arrêté utiliser panda bassin bi ak aldanke bi yaa su gën a ngi neex su Moustapha da koy maye bi dama koy maye pand laa lay jaay may la aldanke bi may la set bi nga xam ne dañ koo mocc nga daal di koy raxasoo tàqali ko infection sa kanam neex sa saf yaa wóor nag man ko yaa wóor nag infection jeex na ci réew mi nag billaay wallaay mu sotti. neexul nag ma ne ko ba mu sotti. infection daa jeex nag waaye commissaire dañ na jigéen ne fem dama gis suñu mag ñu njëkk ñi daan yi woon sëy nii te dañ daan am ay sëy yu neex pourquoi léegi Sénégalais yi bëgg a habitué woo di jël ay produits yoo xamante ne nii doo comprendre à la fin ndax loolu ci fem yi la bokk loo xam ne day neexal la wala loo xamante ne nii rek dafa bokk léegi ci néegu sëy. nga xam ne ne Moustapha dina la conseillé jox la ay astuces mais vendredi faaw nga dellu ci xaar comment. vendredi Moustapha danaa la nga laal sa sër bu weex tàll rik sa ñetti fer faj kuur yi dijj déggal loolu. tey nga mu sotti mati dëgg. man ko ngéwal yëngu na boo defaree sa cere nag ndax ku ne xam ne ne Dakar xam vendredi cere la ñuy reeree waaw ba jëkkër reer cere ba pare waaw sër bu weex bi solol ma ko période bi nga xamante ni moom ngay taaje reer. rik sa ñetti fer lu aaree ngi noonu ngi tàngaay lu ñu nekk wàññi leen cuuraay bu bari laal parfum chambre yu neex viseur yu neex ndax la ñu nekk période tàngaay soo paree fekk lal nga sa drap bu weex tàll suru noot dafa rafet loo xam ne ni góor ñi nee nañ ma Coumba dañoo nangu suru noot dafa raar. nga def sa suru noot rek fasee ko côté rek daal di pellal waaw diw say pooj ba mu niin teg na say sa fer. jëkkër bu koy leer ne ko néeg bi am na lu ko fay xaar tamit xale yi nañ génn ci lu ñu ne boo feebaroon sax di nga sawar. rafet na mais vendredi Coumba Fashion wax dëgg fa yàlla ñu koy topp vendredi duñu laal nuisette de sëru noot la ñuy laal ba sëru rab bu weex tàll rik si sa ñetti fer yu dijj wala sa ñaari fer yu dijj laal sa buddi dàll bu sew xam daal di yëngu daal di jël sénégalais rek. am na koo xam ne ci jëkkëram nee na ma bis maa xam nga ne man ci soxna si laay xamee ne vendredi ma ne ko ndax la mu ne ma su ma gisee sër bu weex bi génn rek ma xam ne day vendredi jot na. waaw te ñoom maam yooyu lañ daan def dañ daan laal seen sëru weex tàll mbaa ñu laal seen sëru nocc dëgg neexul
bu nañu xam yeneen produit yi Kumbisa. yeneen ndax xam naa ne Mati moom fi mu nekk nii daa jommi mi ngi taxaw rek di xool. damaa jommi li ma gis sama tiital tamit dëgg neexut. waa tamit lii lan la duñ ci wax. ah. muus lañ koy wax muus bi lañ koy wax lii pour massage. massage. waaw. dee leen forcé seen jëkkër yi ndax nag góor ñi sonn nañu dañoo daw a daw buy bëgg a dee. dëgg la. bu la neexee nga forcé sa jëkkër ci yaramam. ay Kumbisa pour ko mun dafa bandi bëri ay feebar. waaw gis nañ loolu. man dama ne jël ko rek sotti ci diggante ñaari nen yeeg ci suuf noonu. waaw ci suuf. nga pifal ko foofu noonu ci kii bi noonu. déet yaram bi yëpp lay ci dafa mel ni sax li ñu wax da koo ragal tamit lan la lu problème bi sànq li jaay ci digg bi bëgg a ragal lan la wala maaw dama bëgg a xam ndax massage bi foofu rek la yem wala ki yaram bi yëpp lay mën nga laal. def ci yaram bi yëpp mën nga ko laal fépp waaye maanaam dama ne la comme que Kumbisa ay tactique am dafa bari. waaw ak ay feemam. bu la neexee ci suufu ñaari nen yi. ñaari nen nag ku ne xam na ko nag dëgg neexul. déedéet ñaari nen yi am na rëdd rëdd ba fa ne. fii faral ma ko fa nii. lii dafa soft dafa sedd. waaw barki yoo ma waaw jëkkër day tëb ak dal di ngamaxi. fekk lii mburu bi taxaw ne kont nga toog. ba mu sotti. waaw damaa ragal lii man. sedd la def lii dafa doy waar. lii saa de dinaa la ko xamal. war nga cee jàngale de. xamul tax war nga cee jàngale. jigéen ñi léegi dañuy tëral seen jëkkër yi. war leen a maase dañ lay bës ba yow coono goo amoon day yokk. day yokk. lu ñu war a jàngat la. dañoo war a bàyyi loolu. parce que nag bàyyi leen góor ñi. nee naa la mënoo di daw dépense. déedéet di daw di jàng xale. di daw pour dund kër gi ba pare te doo am jàmm. di leen may seen jëkkër yi jàmm bu ñu ñëwee ngeen leen di toppatoo. nee naa leen góor xale la. góor du mës a màgg góor jikkoy xale sax la yor ndax balaa nga koo xam nag nga mënee ko ci biir néeg bi dana la may yaayam may la papa may ndey ak baay ñu ngi dëgg la dana koy may gratuitement. dëgg la gratuit. waaw man ko réere mbir. lii lan la li may gis nii xarit lii duñ ci wax lii café la dañuy naan café wala wala maaw ñu nag xale yema ci yoon xale yi sàmm Kumbisa xam nañ dafa doy waar tey la ndax nag jigéen ñu bëri jàpp nañ ne seeni jëkkër bu ñu yéegee seen kaw rek dañuy daanu déedéet daanu wuñ nag xam nga nu muy demee léeg-léeg nga jaar ci Kumbisa ñu jox la astuce yu doy waar nga nekk ci biir néeg di baagante di dem ak a ñëw avant ngay yegg si sa jëkkër day fekk moom foos na plaisir bu bari dëgg neexul nag bu dugalee rek day daanu laa ilaaha illallaah bàyyi leen bi ngeen di préparé wu pour war a dem si seeni borom kër muy jël temps bu jëlee temps yaa ngi rey doomu jaam ndax mu lay pose plaisir boo xam ne bu yéegee rek day daanu nag looloo tax nag ma daal di indil xale yi tee bii tee bi da ngay jël bu la neexee nga jël miel bii nga suukaree ko bu la neexee aussi tamit nga jël sa suukar nga suukaree ko def ko sa dose bi yem jox jëkkër mu naan bu naanee de dana la dàq si salle de bain dàqale ci wàññi dàqale ci ëtt bi ndax daanu moom da koy dégg rek du ko def nga xëy ñu taajal la ndékki lu neex nga ndékki bu suur maa xam nga ni góor bu jigéen bu tuddeem neexee ca ndékki la nga koy xamee ay buy kaaj ndékki waaye ayaay ji kanam bi di belli waaye bu ndékk guddi ga neexul bu lay taajal ndékki nii la koy def rëgëg waaw garaan ci dafa am ay rab wala lan moo ko dugg waaye ba tey am na ci góor ñi nga xam ne yàlla moo leen bindee dañuy gaaw a naaw am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo ni mel dañuy gaaw a naaw da ngay seet si Kumbisa nga jox la tey bu doy waar boo ko naanee daanu moom da nga koy dégg rek waaye doo ko gis yemuma foofu de ci wàllum ngóor rek am nañ ay meel bii defe naa xam ngeen ko de client Kumbisa ni kilifa yi xam nañ ndax ñu dama am spécial yi nga xam ne ñoom laa koy jaay benn sachet rek ngay jël daal di ko ciy màcc boo ci màccee benn sachet da lay tenir 3 jours yoo xamante ni yow fu Arakonda bi jógee moom day neex rek Kumbisa bu tax jéggi ragal. day neex rek mais Kumbisa am nga fit Kumbisa am nga fit ñu ne nga ay wax di lan la li problème yow lan la dañ laa ngi yem wala dañ la ko exploité waxal la neex wala ko damay jaay ko dama wóolu samay produit mais problème bi du lool de ku ne xam na ni biir dafa doy waar lépp lu ci dugg lu nekk rek dafa war a leer li ngay joxe nii tamit xale yi di ci naan ñii di diw tamit waa du am effet secondaire dégg naa nag ñuy baaxul nag amul benn effet secondaire comme ni ma ko waxee Kumbisa ragalul ay bagage am bañ naa ko ba su ma lay jaay dama naan la bàyyi ba livreur bi ñëw nga xool ba mu doy la nga soog a fay. am naa client yoo xamante ne fu ma nekk dañ ma fay fekk yii rek lay wër téer yii rek lay wër déedéet kay. te lu ci gën a neex dañ koy jënd ba pare di ma ko jaay laatal
kon xam nga li may dee am effet secondaire. amul effet secondaire. mais li ñuy wax à chaque fois rek des fois ñu ne jaaykat yu bon yi ñoo yàq jaaykat yu baax yi ba tax na léegi seen produit yi ñu ci bëri dama naan ñemeetuñ ko ndax koo wax danaa naan produit dafa am effet secondaire wala boo ko utiliser suba ginnaaw suba mën nga ci gis loo xamante ne ni du la neex ndax yow am nga mës nga jànkonteel ak loolu. mosuma ci am problème boobu macha allah. ok client Coumba Star Fashion maa ngi leen di satisfaire. te à chaque fois ci dem da ngay ñëwaat retour day amaat bu baax a baax a baax a baax. kon ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla mu jëm kanam. macha allah mën nañu xam yeneen produit yi lan mooy seen utilité aussi. bàyyi sama yëf damay laal bàyyi. ba léegi maa ngi xool. est-ce que da ngaa jombi tamit. da nga oto la oto la ay pono laa fi gis ci ay pono. est-ce que du table tamit. lii foofu kaayu xale la wala lan mooy problème bi tamit. lii boule de massage la comme ni nga ko waxee sànq. bu la neexee mën na ànd ak bii bu la neexee tam mën na ànd ak sa xott bu la neex. bàyyi leen seen jëkkër yi ñu dem ci salle de musculation yi salle de massage yi dafay daje xale yu fresh yu mel ni gis. dañuy récupérer seen i jëkkër. amul wax. lii sa jëkkër bi liggéeyee ba wàcc sonn nga jàpp ko frotté ko. ritambale ko ci yaramam. lépp coono bu mu am day dañ. da nga koy dugal nii. nii du gaañ non amul du la gaañ. digg li fépp balaa boobu day fekk nga am sa frotté bu la neexee nga jël. bul dog kii bi muus bi bu la neexee nga jël sa frotté aussi tamit nga daal di koy jël maase sa jëkkër foofu daal di yëngu fa teg coono gi daal di wàcc. boule de mouche yi ñoom ñaar amul dara lu leen différencier. bien sûr am na différence. ok bii mooy original bi. ok bii mooy deuxième bi parce que doole yemul. am na koo xam ne mën nañoo jënd si bii 4500. original bi 7500 lay jar dooleem tollu ko. mais ak Coumba Star Fashion moom ku ñëw da nga yàq. da ngay am Coumba Star. ba léegi ñu ngi dégg lu ne. am na yoo xamante ni nga xam naa ne indi woo ko fi waaye ñu ngi koy dégg boobu ba tey ay bul yooyu utilisé am man problème bi lan la bul yooyu bul lan la bul bi buloo ak war a coow li tamit. baa xam nga ni Coumba Star Fashion day tëjaat jeeg rap. te mën nañu tëj rap waaw baax na. sa jëkkër ñëw di dugal di dóor affaire yi di xat baa xam nga ni góor dafa bëgg lu xat. te muy dëgg. góor dafa bëgg lu xat day leen toppatoo seen aana njaay yi di ko defar ba mu baax dama lay jaay triangle bii. da xam nga ñu bëgg ñu yàgg a gis produit Coumba Star Fashion xam ngeen triangle bii te gëm naa ne tamit sax nag di ngeen ko commentaire ndax xam naa ci retour yu doy waar. bii dama lay daal di tëgg rap ma chérie 3 groupes lay def. da nga koy def 30 minutes avant rapport. noo koy utiliser mode d'utilisation bi. da ngay jël. nga placé ko ci aana njaay bi. def benn goutte. patiente tuuti defaat patiente defaat ñu 3 fois. ok nga arrêté rek ñamale say tànk. boo du dégg wuy yaay wuy sama ndey. loolu tamit. jëkkër day dugal ndaw saw man lii lan la jànq laa takkaat wala lan. Coumba Star yow wóor xam nga seen tëj produit rap lay def tëj rap maa la wax ni ci Coumba Star Fashion rek nga koy amee doo ko amee feneen da lay tëj rap. ma xool. ba tey rek infection yi ba tey rek du ma ci jóg waaye yéen ngeen jox ko jaam ñu utiliser. ci gën a def bii. te li may yéem mooy dafa ndaw lool nag. effect noonu la doyee waar. infection da lay am yow infection dama koy dégg rek waaye doo ko gis. yii nii c'est à combien. c'est à 5000 francs 5000. nga amee ko ci Coumba Star Fashion. Coumba Star li ma jaaxal mooy. Coumba Star defawul fawluwul. Khadija déglu ma kii tamit nañ wax ci loolu. ayca ah yow rek laay déglu. li ma jaaxal mooy mag ñi démb dañ daan sëy te lii amu foo te seen sëy da daan neex. tey ngeen xëy créé seen yii nii tamit di lan la xeetu naka la wala da ngeen def seen lan la dox. jamono day dox. te bi dox nga ànd ak moom dox nag dañuy daal di dox ak ànd ak dégg moom loolu. waaye teewul nag ba tey Coumba Star Fashion da lay conseiller sëy yu maam ya wax naa la ko sànq vendredi nga dellu ci sànq waaye nag jamono mooy dox comme que jamono mooy dox foofu ñu dox ànd ak moom. mënuñ ci leen. mais ragal ñu topp jamono ba def musiba man lii ma gis ni damaa tiit waaye xam nga ne wow fekk amatul fekk. dina jigéen ñoo xam ne dañuy dañuy fekk woo bu mu tooy. waaw. di nga plaisir. Coumba Star Fashion da koo dàq indi la poudre lii. mu wax la rek ne la. Coumba Star Fashion ay produits am lii amul benn effet secondaire. ok. lii lu nekk yàgg nga koo lekk temps yi ngay jàng école gis ngeen di ko tax ci mbuus di la ko jaay. ok. Dakar fi da ngay gis xale yu góor yu ambulant. mais bii poudre bi la. da nga koy jël suukaree ko miel bii. miel bi nga xam ne da nga koy màcc di am envie da nga koy màcc di mën sa jëkkër da nga koy màcc di yàq ko ci kaw lal bi moom nga koy suukaree. poudre yooyu tibb fii jël miel bii nii daal di jël sa benn kuddu meew sotti ko ci yëngal ba mu baax nga boo amee sa doon ju glace nga tëmbal ci ba mu sedd nga naan ko. Coumba Star yow waaw daal jàmm de. naan nii plaisir yi da koo jàmm de. dangay tooy xepp góor ñi sax bëggu jigéen bu sekk ndax bu segee da leen di gaañ da leen di gaañ. arakondaay day rocceeku
te du baax ci ñoom. bëgguñ jigéen bu sec te yow ko jigéen bu segee sax di neex ci yow ñëwal ci Boumy Star Fashion bi jaay loo xam ne dangay koy xeeb sama jéeg bi xam nañ ko nag jéegu ki bi ak ñoo xam ni man de fi mu ne damaa yéegu man. da ngay lër Anja problème bi du loolu de maanaam moom boobu ba léegi mbirum plaisir ngay wax yow plaisir yëf yi tamit du ceeb tamit xanaa parfois di nga noppal waxtaan ak sa jëkkër ngeen sottante xalaat nañ mais on se dit la vérité tamit mais boobu ba léegi plaisir yéena maaw Mati kii dafa wóolu li muy def. Mati baa xam ne gëm naa ne dafa wóolu li muy def jógee ko te muy dëgg. plaisir fi pré lay daal di tàmbale wax naa la ko ci sama biir wax nee naa la jëkkër day xëy wala liggéey sax nga xamal ko ne ko guddi am na lu neex lu koy xaar loolu yëpp ci plaisir la loolu yëpp ci waxtaan la te muy dëgg. dëgg neexul moom d'accord naa ci ak yow moom. loolu moom ak ma cee d'accord ak yow. du loolu soo commencé suba teel gi nga def leen loo xam ne da leen di yéem. bu ñu liggéey dañuy yàkkamtee wàcc ba dellu si kër gi. waaye jigéen ñi nga xamante ne seen jëkkër yi yàkkamti wuñ duggaat seen biir kër yi. nañ xoolaat seen bopp bu baax. maa la wax lii yow mii góor xale la de. ragal naa la Khadija bis ni tey ragaloon naa la mais gëm naa la ma chérie. waa baax na waaw dañ cee jaar baax ci loolu nag. lii bëgg naa xam lan la maanaam lii ndoxu naan la wala problème bi lan la tamit waaw wax naa la ko sànq lii parfum chambre la moom ay xeetu parfum chambre am sax dafa yéeme. dafa yéeme dafa yéeme comme que dañu nekk ci période tàngaay waaw jigéen ñi dañuy daal di moytu rek nag cuuraay bu bari parce que ci tàngaay la ñu nekk tàngaay am ko cuuraay ku ne nga xam ne ne Dakar actuellement dafa tàng ci jëlal sa parfum chambre bi doy waar boo xëyee nag la matin suba teel kat bi nga xam ne mu ngeen fanaanoo ak heure bi nañ delluwaat ba tey démb rek poyel sa ànd ba mu baax sànni si sa ñaari doomi gowe xër néeg bi ba mu baax fa fekk na jëkkër xëy na xale yi jàng nañ ki nga nekk fa nga xër ëtt bi xër digg kër gi xër néeg bi si ci beeg yeneen fanaanoo yëpp dañ soo paree suula sa ànd nga puus ne amul fa wàll ba subaat nga jël sa parfum chambre tàngaay la ñu nekk nga piif piifal jëkkër tëdd ci njëganaay bi mu xeeñ neex jëkkër tëdd ci darab bi mu xeeñ neex waaye jëkkër tëdd ci éponge bi noonu fekk sax mu xeeñ neex arrêté leen cuuraay yi ndax ci tàngaay la ñu nekk ngeen di laal te asthmatique yi dañoo bari. te mbaa xam nga ni lu gën a neexati ci Boumy Star Fashion moo nekk lu waaye am dangay am parfum chambre yi bii ak bii qualité yi bokkul de bokkul niveau yi bokkul de man ko ci bouteille yi ci la nekk ak prix ak pireem ok. ci gën a neex pour wax la nag ne la Boumy Star Fashion waaye defal yàlla la loo am rek boo ñëwee seet si ko da ngay daal di am sa parfum chambre bi neex foofu daal di yëngu déggal loolu kër gi daal di neex nag man ko déggal loolu góor ñëpp asma nañ bu lee xale naan loolu dafa sof nañ tàngaay bii ñaaree di jàpp góor ñi di leen jongeen dañoo jongeen nag man de ñaareel laa bëgg a doon Mbadou. ñaareel kese Boumy Star produit boobu mën nañu xam ne ba tey rek lii de xarit xam nga téye naa ko ni yàgg di ko xool waaw. dafa am góor ñoo xam ne dañ maa yónni ñu ne ma Boumy Star su ma defee sama jabar rapport ba daanu ba pare dootuma amati envie sax tëdd ci kaw wala tëdd ci batam ndax. ndax xet dañoo nekk si tàngaay ay la xay comme que nag dañoo daal di nekk si tàngaay nag yéen jéggi ak yéen góor ñi waaw li crème la crème de nuit la xam nga ko tax a jóg pour guddi laalal def sa diggante ñaari tànk yi waaw écarté ci Ana Ndiaye laal ci pokotaan yi laal ci ginnaaw nopp yi maa xam nga ni góor dafa bëgg bu sëy yow di la mat ci dox ci baax Boumy Star ma ñam produit bi xam nga dama bëgg lu baax. neexul du la mat de li ci gën a doy waar allo ma xeetuwaale allo ma xeetuwaale da ngeen di daal di xeex ba xeex ba jeex ngeen tëdd nga ak say pokotaan rek fa yëngu nit bi xëy neex sa jëkkër da lay bëgg a lekk ni ñu koy defalee sa bopp yow ko jigéen du nga koy jékki defalee sa am nañ jëkkër problème de. man ko ndax ku nekk xam nga ni góor bu yeggee garage góor bu daanoo dafa am xet bi ni dégagé te muy dëgg. loolu mbirum yax la kenn xam ko góor bu daanoo dafa xet bi ni dégagé jëlal sa jëkkër nga defal ko ci crème de nuit bii ci pokotaan yi ci naqam bi ci ginnaaw noppam yi mu daanu am envie kottu la tellement que bii góor gi da ngay ñax xet bi di gën a neex dafa neex crème de nuit dafa neex sax. jigéen ñi nga xam ne Boumy Star Fashion rek ngeen di toog xam ngeen ko xet gi moo doy waar mais daanu ba pare rek ku ne wane ginnaaw ndax xet jaamu yàlla la bokk nag ma ne ko daal di waaye de. loolu nag cherul na jaamu yàlla 2000 francs rek nga am ko mu yàgg ak yow nga laal sa jëkkër laal ngeen di def rapport affaire yi di gën a neex xet bi di gën a gilli ku góor gi di gën a am envie dem leen jënd lii dana am envie wóoru leen Boumy Star Fashion ngeen dem jënd lii seet dafa baax ci jaamu yàlla la bokk jënd leen lii à tout moment Boumy Star man dama waxtoon ne dootuma duggaat ci néegu sëy de waaye ak si détails yi. problème bi du loolu de damay daw dugg maanaam de. yow mbirum kii kese ngay jaay mbirum plaisir kese ngay jaay wala dafa am leneen looy jaay lu bokkut ak lii
waaw comme Miss Tall Fashion day jaay mbiru produit Chine intime. ay astuces mais non seulement day jox jéeg ci ay conseils yu doy waar. damay jox jéeg ci ay conseils parce que nag sëy neexul. te sëy ñëwul loo xam ne du yomb ndax bu neexoon buñ lay muur ngay dem. buñ la wax mu ne kon ku ne xam ne sëy neexul. li ci gën a am importance nekk base su sëy nekk base su ànd. moo nekk ngeen doon ay ami. nekk ay xarit. ndax nee naa diggante jëkkër ak jabar dara waru faa xaj bu nekk ay xarit. dëgg la fexe la xam sa góor maîtriser ko. sa góor xam jigéenam maîtriser ko. da leen di jàppale ba nga xamante ni ngeen sudewu kenn du jógee koo fële bët seen diggante ngeen doon benn say. kenn pour nit damu leen sax problème lay doon. waaye nag jigéen ñu bari tamit ñu bàyyi rëy. ma chérie sëy yu bari rëy ko tas. jigéen ñoo xam ne dañoo rëy. wax naa ko sànq samay biiri wax. yow booy tëdd doo taal lamp booy tëdd foog nga ne boo defee lul sa jëkkër gis la sax kersa la ci ñu gën a bëri nag maa ngi jéggalu si sama mbokk làkkat yi ci mel ni tukulóor yi séeréer yi wala côté yooyu ngeen baal ma daf ci xaw a bari ndax seen yarin ñu leen yaree la macha allah ndax dañ leen a yar ci yar bi nga xamante ni ñoom dañuy am complexe pour defee neen li waaye nee naa la sëy la comme que sëy la nag na métti na yàgg na neex boo ko deful sa jëkkër day génn wuti ji ko génn leen ci li ngeen nekk jéeg ji góor ñi tamit day leen toog ci biir kër yi dafa am femme bu ma woo mu ne ma kumbi sama jëkkër du toog reer dañ koy wëri añ dañ koy wëri ndékki dañ koy wëri ma ne ko ma chérie xam nga lan ngay def su wàccatee rek balaa wàcc na fekk nga lal sa darab lal sa mat laa sànni ko ci ëtt bi teg sa ataaya ndànk muy gos nga sangu ba set xeeñ sa lu neex laal sa ñetti fer léeg-léeg sax ma ne la day ko aj nii muy gis fer yi ngay wàcc waat teg ataaya soo tegee ataaya xale yi dañ koo bàyyi te ba xam ne ataaya day tax borom kër toog ataaya day neexal sëy ataaya day tax xaritam yi sax dañuy ñëw seen ku dee am nay xaritu célibataire dañuy ñëw booy nañ leen dem naa ne ji ataaya day téye sa jëkkër xale yu bëri léegi ataaya tuñu danoo tayal sangu sieste leen gën a xale yi danoo tayal ataaya tuñu soo ataayawul nag sa jëkkër buntu kër bu mu romb ne xelil ma la buur xelil ma deuxième munoo ko bañ parce que amu ko ci biir këram mais boo tegee sa ataaya ngeen toog waxtaan encadré seen njaboot ngeen nekk si jàmm ku ñëw fekk leen ci loolu yëpp nag ñëw ci jigéen man daal dama ne sëy rôle principal bi ci jigéen bi la waaye commissaire dañu remarqué léegi ci néegu sëy yi ni ñuy takkee noonu la ñuy fase loolu lan nga ñu ci mën a wax waaw léegi nag divorce yu bëri nag cause yi moom mu ngi ci takku koo nobb waa ku la motul saytaane góor da nga koy mot saytaane dëgg ngeen mën a nekk baa xam ne ni góor boo ko motul saytaane yi ñaar seen nekk du neex non même pas góor faw nga mot ko saytaane mu bëgg la nga bëgg ko ngeen mën a ànd te yàlla rek tax ba pare nag kër yi li ci nekk nag xarit surtout loolu waaw goro yeeg njëkk yi ñaa ma gën a xam mais en tout cas daal nee naa la jéeg daal bul tàmm di boole guddi mbaa waxi guddi jéeg ji bàyyi leen waxi guddi góor ñëpp dee nañ baa xam ne waxi guddi baaxul ci suñu déedéet jëkkër guddi boo mën a raay mënoo fóon mënoo koo maccal ba ko mu tëdd nelaw bàyyi leen waxi guddi waaye commissaire tamit wax jooju tamit man ci sama xalaat bu gàtt est-ce que ci waxu guddi yi rek la yem ndax des fois nga dugg ci kër nekk ci néegu sëy boo xamante ne ñii dañuy bëgg ñii dañuy bañ des fois ñu def la loo xamante ne ni yow di nga bëgg a noppi mais doo ko mën il faut nga wax te wax jooju guddi rek la mën a jóg. mooy comme ni ma lay wax rek gis nga jeeg sama yaay dafa ma daan wax ne ma sooy dugg si kër gi dégg leen ñuy wax mu leer na ne ci yow la ñuy wax wutal koo nuyu geesul ne lamp yi ci loo ne alerte leen pour ñu xam ne yaa ngi ñëw bu ko defee la ñuy wax yow doo ko mës a dégg ndax danañ ne kumbis kat ngi ñëw bàyyi ma noppi jéeg nañ yëglu te bàyyi yëg booy yërndu da ngay dégg booy xool da ngay gis kër yi nag fépp lañ takk ni di boyee sama kër jàmbur a yem waaye dama ne la yaayu jëkkër yaay la su ma amee sama mbubb rafet may la su ma toggee jox la nga lekk ba suur jox la nga naan su ma xëyee defaral la sa néeg sànni la ci ñett gowe mbaa xam nga ni loo ma bañ bañ danga ma mujj bëgg yow nag jëkkër nga rakku jëkkër nga wala magu jëkkër nga cër ba nga moom dama la koy jox waaye nee naa la jéeg dafa war a am caractère xam fu ñuy yàqu jéeg day régler boppam da ngay régler sa bopp jéeg warul bëgg dugg jéeg warul bëgg cafar cifir jéeg day régler boppam xam fi ngay yem te jéeg nag li ñuy noppi daa war a ëpp li ñuy wax ba nga xam ne boo waxee rek ne der nañ xam ne wax na daa sool waaye lu ñor nga wax lu ñorul nga wax te ngeen bàyyi seen sëy yi di génne seen yaay nday dafa jege doom
soo woowee sa yaay sama jëkkër def na ma nii def na ma laa maa xam nga ni boo ñibbee sa kër di nga fa fekk ay jéeg di muñal sa càmmi ñu gën a pire la nga bañoon muñal sa billaay kon nañ ànd te yàlla tax ànd borom nawle sëy te yàlla tax te xam ne fen neexu da ngay bañ ci kii boo tasee sa sëy dem da nga fay fekk lu ko gën a bon waaye nag ba tey sëy waru daal la fekk yàlla yemale fu nekk fa lay yem am na jigéen ñi tas du ci ñoom bonuñu sëy nañ ba dee am na góor ñoo xam ne ñi ngi fase du ci ñoom bonuñu ñoom tamit def nañ lépp lu ñu war a def ndax sëy waru daal la rek mais tamit saa wax ji du loolu de maanaam xale jigéen léegi maanaam ñooy jël riirum appartement rek sëyal ci ñu goro sëyal ci ñu dëkke ñoom sëytuwaay mois rek lañ xam da yaakaar tamit maanaam tas yu bari tamit jógewu ci loolu tamit parce que tamit nit ngay nekk ci kër yow dong ak sa jëkkër amoo ko lay conseil amoo mag bu lay guidé amoo ko naan la bàyyi jàppal tamit bu yàggee tamit maanaam loolu mën na jur leneen tamit aussi xanaa xamoo mag dafa baax ci kër bu dee mag mu baax surtout mag mu baax dafa baax ci kër ndax xale yi léegi sëyu appartement la ñuy sëy waaye ba tey dama daan dégg sama yaay mu ne bu dee doom ju baax ba foo dem war nga faa am baay ju baax am fan dëgg la dëgg la sama yaay ñun jox nañu boolu añ ba tàyyi ñu koy jox mère bi ci koñ ndeysaan événement jot mu jox ñu ba tàyyi dama joxal ñu ko seen yaay diw xale yi léegi defatuñu loolu dañuy ñëw nga jël xarit boo xamante ni mel ni ko bi sëyul baaru nga bëgg ko jël dugal ko si sa sëy def ko xarit mënu la conseillé da ngay dem fekk ca koñ ma mag mu baax mag mu sëyee lu baax nag laa la wax nga wéeru ca moom def ko sa yaay loo am lu la métti nga daw waxtaan koog moom daw duggaat sa biir néeg te kenn du la xamal ndax kuy sëyee ku dul sëy nag dañuy wax nag léeg-léeg buñ ko waxee am ñu mer waaye nag am na ci xarit yoo xam ne dañoo xaw a doy waar duñ la conseillé luñ la war a conseillé ci sa biir néegu sëy boo xefee sax ñu daal di nangu sa jëkkër nga waaye sama zaar bi moo tax sànq ma wax la ko sama biir wax ma ne la jeeg daal dangaa war a mot boo def ko organisé te nit sax maanaam am na yenn yoo xamante ni yow ak sa jëkkër la sa yoonu xarit new ci li ngay dund ak sa jëkkër yaa ak sa jëkkër la mais boo ci bëggee fekk bu mel ni mati woo bët nga ne ko suñu jëkkër naa ma sànq marché lañ koy waxtaane léegi danaa la dangaa ñàkk waaw fayda de guddi la moom ñu koy dóor ba koy takk ba koy takk te doo ko nga ñàkk fayda gas sa sëy ci yoo xamante ni mooy loolu dégg fenn takk sa sëy boo paree di ko rëccu ñu noonu daay daal la ñuy delloo seen xel mais coow li làmmeñ bi ma jàkkaarloo nii fatt na samay nopp boobu ba léegi la nga yëpp dégguma ko maa ngi ci làmmeñ moom fépp lay dugg moom maa ngi ci làmmeñ bi laa la wax ci loolu Mati maa xam nga ne làmmiñ bii lii porte nañ ma ci plainte de dinañ la ci porte plainte nag làmmiñ bi de dama koo jaay benn waaye muy dem weekend sa jabaram waa ji ba muy dem weekend ma utilise wax ko nu mu koy utiliser waa ji defee ko noonu muy ñibbi si weekend jël làmmiñ bi di ko ci saag bi dafa jël chargeur ba nëb laa ilaaha illallah làmmiñ bi dafa am chargeur dafa am chargeur ndax nay ok làmmiñ bi dafa war a vivre bu vivre nga jël sa lubrifiant nag daal di koy sotti ci coppite bi jigéen bu muy góor yaa koy defaral sa jabar kon làmmiñ yi pour góor ñi la waaw mais pour jigéen ñi tamit dañ koy defaral seen jëkkër yi ok mais ak fu ñu ko war a def ak fu ñu ko war a teg ci buñ ko xamee góor ñi da leen foyee seen jabar yi ba ñu daanu jigéen balaa ngaa defal moom rapport da nga koy foyee ba mu daanu ba mu yëg boppam bàyyi leen foon namp yi ween rek ñëw du sotti wóor na yàlla du sotti yow police nga jëm fi nga dee police nga jëm yow police taa bàyyi leen loolu ci police nga jëm police taa dàq na loolu day leen foyee seen jabar yi di leen maccal seen am yaay yi waaye non seulement nga jël làmmiñ bi rek day vivre vivreur bi nag par degré la bu la neexee danaan taj taxaw bu la neexee danaan gërr ni nag moo may rey ma nga jël lubrifiant bi sotti ko ci coppareem bi rek daal di ko ciy teg commissaire nag góor ñu bëri dañu am complexe su sëgg ci seen jabar yi di leen màcc xaw ma lu waaw tax parce que nag am na ci góor xale bu góor ma doon laay xale bu góor bi ne ma commissaire léeg-léeg nga ubbi rek tëjaat ndax salte parce que jigéen ñi utiliser tuñu ay gel intime non même pas loolu moom foog naa bàyyi am gel intime da nga ko war a am ci sa biir douche muy jigéen buy sëy muy jànk bi nga xam ne sax xamagul góor parce que boo gisee say règle ba pare war nga jël gel intime nga xam intime sa sax ba mu set wecc commissaire lii rek lii rek dafa doy lii rek dafa doy ci gel dafa intime doy te dafa naturel te dafa naturel nga jaaraama police taa amul benn effet secondaire mais xale yi daal léegi da ngay ree ba tas sàggan rek sàggan li rek tàkk moom jël sàggan rek làmmiñ bi defal ko sa jabar bu mu daal di sentir boppam ma ngay vivre sàggan rek lii daal lay def nga daal di jël lubrifiant bi daal di koy sotti ci coppere ndaw si boo ko sottee ci coppere bi yow téyal ma nii rek xam nga lii dafa doy